أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كاشف صلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة مشاهدي ومشاهدات Leuz TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi yéen ñi baaxoo di seetaan ndaw ak diine ci Leuz TV ñëwaat nañu ak yéen comme niñ ko baaxoo di def àjjuma bu jot ci waxtu bi di leen sargal di leen ñaanal di rafetlu seen taxawaay ci encouragement yi ak jàppale gi nga xam ne yéen ñu koy jàppale ngir liggéey bi nga xam ne soobu nañ ci mu gën a am solo kin ci jiital nag mooy ki nga xam ne moom mi ngi fi te nekk muy Pape Mor Lo di sama xarit sama doomu ndey taxawaay bi rafet na yàlla yokk la yiw yokk la kàttan incha allah di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan nag di sargal néew gi doole yeeg ñi nga xam ne sax ñi ngi ci bërëbu fajukaay yee ñi nga xam ne yoon dafa teg loxo ci ñoom ñëpp di leen bàyyi xel di ñaan yàlla delloo leen seen sago incha allah. am naa mbokk yi tey jotaayu waxtaan bi dafa nekk tomb boo xam ne tomb d'actualité la mën nañ ko wax ndax tey bu ñu bëggee waxtaanee ci réseaux sociaux yi entre réaction et récréation bu ñu cee waxtaan ci wàllu réseaux sociaux dana nekk lu war a mën a am solo maanaam yi nga xam ne moom mooy jumtuwaayu xarala yi na bërëb la boo xam ne dañ ci daan féexloo di ci noppaloo bërëb la boo xam ne dañ ci daan wéttalikoo waaye bërëb la boo xam ne dañ ciy mën a retrouver woo di ci gis ñi nga xam ne réeroon nañu ñu di ci gis loo xam ne umpoon nañu di ci xam loo xamante ni bii nekk na lu bees ñun waaye tey jii ndax loolee ñi ngi koy jàngee ndax loolee ñi ngi koy jariñoo ndax loolu lor yi ëppul njëriñ yi ndax ngaañ yi aussi ëppul yàqu-yàqu yi loolu lañ bëgg a waxtaanee pour waxtaanee ko nag dañuy am koo xam ne xale la waaye itam jàngkat la gëstukat la nekk nag ci jamono di dund comme li nga xam ne moom la ndaw yi di dund mi ngi ci réseaux sociaux yi comme ni fi ñëpp nekkee waaye itam jàngalekat la gëstukat la mooy suñu mbokk Moustapha Dia. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli na Oustaz Birane ñi ngi lay fay nuyoo di rafetlu bu baax ci dalal bi ñu dalal fii ci Leuz TV di nuyu tamit waa télé bi ak ñëpp ñoo nga xamante ni dañu safoo di seetaan Leuz TV ñi ngi leen di nuyu di am contentement bu baax ci dalal bi ñu dalal di la fay nuyoo yow tamit bismillah. xam naa tey waxtaan bi dafay nekk rek dañuy jublu ci benn tomb bi ñuy jublu bu ñu waxee réseaux sociaux yi liñ cee wax nit ñi xam nañ ko mais ni ñuy orienté débat bi dafay dellu ci yar nit ki wala jubbanti wala orienté ndax baat yi sax dañuy xaw a ragal di tudd baat yi ndax am ay baat yoo xam ne boo ko tudd dafay xaw a doy waar tuuti dafay mel ni xam nga boo waxee yar ku yaradi ko la ñuy yar jubbanti ku dëng la ñuy jubbanti moo tax dañuy am problème bu ban baat la ñuy àbb waaye kon ñu waxtaan ci tomb yi par exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne benn xadis muy wax saxaaba yi naan leen iyyakum wal julus ala turuqaat waaw maa ngi leen di moytandikuloo toogaayu mbedd saxaaba yi ne ko maa lanaa buddun innamaa hiya majaalisuna natahaddasu fiihaa waaw mu ne ñi saxaaba yi ne ko mënuñ koo bàyyi ndax mbedd yi fi la ñuy waxtaanee mooy suñu bërëbu waxtaanukaay yonent bi leen fa izaa abaytum illa al majaalis fa aatu tariqa haqqahaa waaw bu fekkente ne mun leen toog mun leen koo bàyyi kon jox leen ko àqam ñu ne ko lan mooy àqam mu ne raddul basar wa raddu salaam wal amru bil maaruf yooyu nag tomb yooyu la ñuy waxtaanee raddul basar bu ñu waxee raddul basar mooy muur say bët kaful aza mooy fekk loraange amru bil maaruf mooy digle lu baax ak tere lu bon dama lay bàyyi nga ñëw si xadis bi après ñu doogul ci waxtaan bi ndax nga ban analyse nga ci mën a def. waaw Oustaz xam naa fi nga débuté waxtaan bi sax ak thème bi sax mu mel na que lu am solo la parce que da nga wax ne ci commencement bi dañu war a waxtaan ci wàllu réseaux sociaux nga wax tamit ne réseaux sociaux li taxoon ñi koy def maanaam bokk na ci li taxoon muy am jàng ak jàngale ak tamit di gëstu ci wàllu yu réer ñi koy feeñal foofu lépp lu ñu mën a waxtaanee nga delluwaat ci gannaaw indi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ak saxaaba yi xam nga foofu tey mën nañ jàngee mbedd mi ni moom moo nekk réseaux sociaux yi foofu si yaa ngi dégg ma wax léegi réseaux sociaux yooyu bu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko moytuloo saxaaba yi kon am na lu tax donc tërewu leen ko ba mu jeex ñi xam ne tërewu leen ko parce que ba mu leen waxee maa ngi leen di moytandikuloo toogaayu mbedd yi ñoom xam nañu loolu mënut a nekk parce que lu ñu ko wax maa lanaa budd innamaa hiya majaalisuna biir kër yi xat na xataay boo xam ne des fois ñu ñëpp duñu fa mën a nekk des fois tàngoor bi jàpp ñu ñi bëgg a génn ci biti feexlu ak yeneen xale yi bëgg a génn ci biti pour dem foy moo tax moom xam na ne loolu mënta nekk sax mais pour wax leen rek ne
foofu nag ngeen toog na dafa am loo xamante ni dañ ko fay tere am nañu fay bañ moo tax mooy leen kon nag bu fekkente ne mënu leen fee bañ a ñàkk a toog da ngeen respecté maanaam ngeen jox mbedd mi ay àqam am na ay àq yoo xam ne dafa yelloo ak moom ñu ne ko yooyu yan la mu ne bi si njëkk mooy xaddul basar moom la ñuy wax naan nga damm sa gis donc foofu nag bu ñu dee leeral damm gis waxuñu la bul xoolee parce que yàlla bi ñuy jox bëdi pour ñu xool moo tax mais ak lan la ñuy xool ak naka lañ koy xoolee bu waxee xaddul basar donc yow mi toog toogaayu mbedd am na yoo moomul ba mu jeex waaw parce que jullit bi am na yoo xamante ni tere nañ ko bi ko yonent bi teree rek boobu moom loolu amatu si accès benn yoon parce que xaddul basar bi mooy loo wërta xool bul ko xool lépp loo xamante ni yow sooy nekk sa waroo kaa xool mu ne ko ak ban wa kaful aza mbedd bi dañ siy nekk des fois dangay gis yoo xamante ni tey dafay lore ñu war koo dindi yow kon am nga si responsabilité kon ki nekk ci réseaux sociaux bu gisee luy lore ci biir réseaux sociaux am na si responsabilité kon ñu xam ne mbedd moomu ñu nekk noonu luñ sa gis mu war a lore rek loo xamante ni waru faa nekk na ngeen ko fa dindi masalan tey xeer bi nga romb ci mbedd mi mu wóor na leen tey jii ab silmaxa mën na faa jaar fakasalu wala xale bu doon daw mën na faa jaar fakasalu wala leneen ak leneen ak leneen nga jël ko dindi ko teg ko fële loolu sa responsabilité yow jullit bi mu ne ko ak ban wala amru bil maaruf kon toogaayu mbedd bi jàngale lay bëgg a niru waaw parce que li ñu dégle loolu lépp bu fekkee am na foofu rek foofu madrasa la al amru bil maaruf donc kon ni ngeen toog ci mbedd mi di naan seen ataaya di def seen yeneen bu leen fa nekkee loo xam si du nag su dul noonu da leen digle lu baax waaw di diglante lu baax seen biir mu ne ko ak ban wa nahyu anil munkar lu bon ngeen koy tere di digle lu baax loolu ci àq toogaayu mbedd bi la bokk waaw voilà loolu mooy forme xadis bi. léegi nag tey booy ñëw si côté boobu boo bëggee def muqaarab boo bëggee def taqaarub boobu ñu war a ko def diggante réseaux sociaux bi ak mbedd bi nga jël xadis boobu war ñu koo jàngal wala war koo waxtaanee ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ndaw ak diine lan fan la koy jëlee damay jël benn laa lay jox fa ida abaytum ilal maga fa atu tariqa xaqaha xam nga tey jii même booy inscrire de Facebook wala feneen sax dana la ay conditions de nangam yow ñun ñëpp loolu duñ ko xool parce que tellement que gudd na gudd goo xam ne da ngay ñëw rek accepté dugg ci biir par contre temps yi sax ñu ngi doon wax si ay données personnelles ay ñoomin seen ba ñu woo ki nga xam ne moom la ñu wax ne moom Facebook si congrès américain boobu di waxtaan ak moom si wàllu woowu ay détails la yoo xam ne mën na am sax ñun concerné wuñu yow tey pour yow yan ngay jàpp ne ay àq la yu ñu war a bàyyi xel ci Facebook bi ñun ñu koy jëfandikoo ñun xale yi surtout. waaw foofu moom xadis bi moom dafa ñëw rek comme nekk réseaux sociaux waaw xadis bi dafa ñëw comme nekk réseaux sociaux donc foofu bu ñu dee def muqaarana diggante réseaux sociaux yi ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te dañu gis ne li ñuy wax ci commencement bi rek comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba di gis nga mooy li ma la wax sànq maanaam tëriwu ko ba mu jeex daf ne ngeen moytu ko foofu xam nga lu tax mu waxoon loolu parce que xam ne loolu mënut a ñàkk waaw mënul ñàkk dafa mënul ñàkk jamono yi ñu toll nii mënul ñàkk tey see dem nañ ba am na ñoo xamante ni nekk ay imam wala ñu nekk ay maanaam ay borom daara dañuy yaakaar na sax ñoom duñ si war a dem des fois ni da ngay gis oustaz bu nekk ci réseaux sociaux di def yaa ñaan ana oustaz ak nangam est-ce que yaa ngi déglu wax des fois da ngay gis yu mel noonu mais dafa nekk jamono boo xamante ni mënul ñàkk tey dañuy wax naan 90% yëpp mën nañu wax ne ñu ngi siy yëngatu kon loolu si jamono bii lu mënul ñàkk la mais mënul ñàkk ba mënul ñàkk kon nag fa atu tariqa xaqaha afan kon nañu jël maanaam réseaux sociaux yi am na ay àq li nga wax sànq am na ay àq yoo xamante ni mi ngi ci biir avant nga see dugg am na ñu lay laaj boo ci liggéey ba ci biir tamit am na ñu lay tere am na ñu lay moytuloo des fois am na fu bëree bëri boo fay dugg dañu naan attention nangam mais doo ko liir maal asaf yooyu noonu intéressé wuñu kon foofu ki nga xamante ni tey du xool condition yooyu mu àndal kooku kon bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere moom defu ko parce que la ñu wax ca commencement ba ca muqaddima ba ne la lii kat njariñam mooy lii ak lii ak lii fépp fooy dugg danañ la wax njariñ la mais tamit danañ la wax li nga xamante ni moom moo see lore donc kon boo toppee yooyu pour man yow réseaux sociaux mën nga seene ba mu jeex boo ko joxee àqam rek mën nga seene ba mu jeex te doo si gaañu. àq bi ñi fàttali wax rek àq bi mooy nga bàyyi ba nga fexe ba xaddul basar ba tey jii waa léegi xaddul basar nag nu ñu koy expliquer Moustapha maanaam gëmm say bët yow ubbi nga sa compte Facebook après mais ngi ne la Facebook bi mbedd la Yonent bi waxoon ne boo toogee si mbedd na nga gëmm say bët na nga damm sa gis loolu na ko lañ koy expliquer. waaw xam nga foofu xaddul basar foofu mën nañu wax ne mën na fa yomb mën na fa bañ a yomb parce que yaa ko wax sànq Facebook bi wala bokk réseaux sociaux bi
mbedd la lu tax mu nekk mbedd mooy lu ñu jot sànni sax lu ñu bëgg a wax rek bàyyi mu dem xam nga tey boo demee ci oto mbalit ba tey loo bëgg a sànni foofu da nga jël nga sànni kenn doon laaj sax lii foo ko jëlee lu tax nga sànni ko feeg yooyu noonu donc loolu est-ce que mi ngi am est-ce que mi ngi am ci réseaux sociaux yi ah comme yooyu amul nag kon suivi boobu noonu waroon am te amul donc moo tax boo fa duggee raddul basar boobu du mën a yomb pour nga def ko l'essentiel que mooy li si yont bi digle mooy que ni benn yoon boobu noonu mu dal sa bët bu mu ñaar parce que da nga si dëgg yow sa bopp da ngay dugg sa compte gis loolu neexul te yow defoo ko si voilà jeex na dañ koy pirater te léegi nag kay pirater loolu nag maanaam mooy li ma la wax ci oto mbalit bi kenn saytuwul ña say sànni mbir ma léegi nag kon yow mi nga xam si ne yaa dem di ko fori foofu noonu maanaam yow mi dem di parce que mbalit mu jaxasoo la moom loolu lañu koy tuddee mbalit mi dafa jaxasoo am na lu baax am na lu bon donc yow mi siy dugg di génnee lu baax ngay wut ba tasante ak lu bon da nga koy def nii continuer sa yoon voilà kon raddul basar bi mooy lépp loo gis loo xam si ne intéressé wu la rek bu dee lu ñu commenté la bul sa commenté bu dee lu ñu zem la bul sa zem nga dem continuer sa yoon. basar firiwul nga gëmm say bët ba doo xool mais li muy firi mooy nga fexe ba la ngay xool mu doon lu lay jariñ kon loolu benn la waaw kon loolu benn la wa kaful aza nag bu dee fekk lor maanaam fekk lor ci biir réseaux sociaux bu ñu waxee bu doo Facebook WhatsApp mi ngi si ak yeneen yëpp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo mu nekk yu ñuy jëflante si biir ci wàllu réseaux sociaux yi WhatsApp ak ñoom itam ñëpp a ngi ci biir waaw fekk lor kon naka nga koy déggee maanaam fexe ba doo ci lor kenn du la ci lor. waaw xam nga loolu dafa yaatu maanaam réseaux sociaux bi dafa yaatu de trop dafa yaatu ñëpp ngi si biir tey dafa ñëw imposer ñu boppam donc boo si bëggee faj lor du yomb ndax faj lor bi nga xamante ni moom la yent bi doon wax maanaam pour ñu gis lu ñu war a dindi loo xamante ni tey dafay lore ñi dindi ko waaye est-ce que ci réseaux sociaux bi actuellement jamono yu ñu toll nii ñun mën nañ see gis loo xamante ni dafay lore ñi koy dindi loolu mooy question bi est-ce que loolu mën nañ ko dindi parce que yow mi toog am nga lu la si neexul lu bari ci biir te loolu dañ see war a jóg ñi faj ko mais est-ce que ñun suñu loxo joti na foofu bu dee yu ndawaan yi nga xamante ni tey nag par exemple tey suñuy WhatsApp ay suñu groupe wala suñu compte Facebook yoo xamante ni ñoo ko bokk yooyu ñi say génnee yoo xamante ni tey maanaam comme par exemple groupe bi ñu ne dañuy tere ku si dugal photo bu yiwadi dañuy tere ku si wax bu yiwadi dañuy tere nangam ak nangam donc kaful aza foofu dina mën a nekk mais d'une manière générale ci biir réseaux sociaux yëpp ñi bëgg a def kaful aza dafay jafe parce que ña koy def yaakaar naa du ñun te ñun tamit bëgg koo dindi du tax ñi dindi ko donc foofu dama koy delloo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi waaw fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman man foofu laa koy dugal parce que loolu bu ñu ko mënta dindi ak sunu loxo rek wala mënuñ koo dindi ak sunu làmmiñ wax dindiwu ko jëf dindiwu ko loolu nañ ko mettre lu ci sunu xol man foofu rek laa koy defee kaful aza waaw. doon wax bi mu waxee kaful aza comme ni nga ko waxee mu nekk lu am solo macha allah mais li ma ci doon wax mooy par exemple tey nga gis benn mamito nit ñi xam nañ ko ñu am luñ ko jiiñ luñ ko tuumaal daal di koy bind ko posté ko ci Facebook bi nga ñëw yem ci yow fekk yow Moustapha Dia am na lu la naqari woon ci pourtant yow mamito jotewu leen dara sax waaye xangee rek am na en boo xam ne macha allah seytaane def na ko sa diggante ak moom nga profité see jël ko partagé ko yóbbu ko ci groupe WhatsApp yi boole ko ay wax nag yu ñàkk teggin maanaam kàddu googu est-ce que nit ki mi ngi bàyyi xel ne la muy wax noonu la muy wax instant bi mu koy wax noonu am na ñu koy bind di ko xaar maanaam bu ñuy wax nag ñun bu ñu fàtte ne ñun ñëpp ay jullit lañu jamono lu mu avancé lu mondialisation lu mu ñuy imposé bu ñu fàtte ne ñun ay jullit lañu bu nekkul woon ay jullit sax ay nit lañu am na loo xam ne honnêteté intellectuelle sax warul la ko may waroo xool nit ki di wax ci moom kàddu goo xam ne danga ko tere sa bakkan tegloo ko fenn kon foofu yaakaar naa ne lu jar a bàyyi xel la par rapport ak kaful aza bi ndax laa darara wala diraara Moustapha waaw foofu comme loolu moom dafay delloo ci wàllu zulm waaw loolu moom tooñ la parce que tamit kaful aza bi nga doon wax mën naa am ci photo bi ñu posté foofu mën na faa am mais def ko fa kaful aza nga dem def leen kaful aza bu nan lay amee foofu tey su ma gisee ñi indi portrait Birane Diop wax ci moom loo xamante ni tey man wóor na ma ni kii deful lii wala ba mu jël sama jot baat rek ñu ne kooku deful lu mel noonu donc man foofu noonu kaful aza mën naa ko faa def parce que mën naa seede ci moom loo xamante ni tey ku ko dégg dana xam ne kii kat wax dëgg yàlla méritewul lii wala boog ma teggil ko tuuma
maanaam da nga bëgg yow bi ko nit bu ki ñëwee dugal wax si moom safaan am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis te xamal nañ kooku lu baax kon ñooñu war nañu foofu kaful azam mën na fa am kaful azam mën na am foofu waaw mais foofu tamit doo seetaan rek parce que kaful azam mën na fa am te yéen bi daf ko digle kon foofu nañ ko fa liggéey waaye bu fekkente ne yow da ngay profité waale pour li la ndaw si def rek wala li la xale bi def rek nga bëgg dugal foofu noonu ci moom yoo xam ne tey di ko publier waat feneen di ko yóbbu ci groupe yooyu noonu loolu moom ci zulm lay dugg waaw te waaw loolu ci zulm lay dugg te foofu bokku ci règlement yi maanaam kër gi ban taxawaay la waajur bi wala waajur yi waroon a am ci doom yi balaa ñuy dem ci mbedd mi nga xam ne internet la mbedd mi nga xam ne kenn mënu ko limité ban taxawaay la waajur yi waroon a am par rapport ak loolu. voilà foofu sax moom moo gën a nekk problème foofu sur ndaw ñi ak ban taxawaay lañ si war a am parce que li weesu moom weesu na ba pare la jar defalaat mooy ndaw ñi gis nga foofu da nga koy jël exemple ci sa doom buy doog a judd wala bu dem ba am ay 4 ans 5 ans 6 ans maanaam jamono yooyu buy génn kër gi sax da nga koy wër foo toogee gisatoo ko ni ay 10 minutes 15 minutes da nga koy laajte ana diw maam sa xel du dal ndax lan li muy génn di dem moo tax te fa muy génn lépp dafa dajaloo fa muy génn bu doon ne fa muy génn yow xam nga ne fii lu baax rek a fa nekk doo ko wër doo ko tal mais xam nga ne fa muy génn mbedd ma lépp a nga fa waaw am Moustapha Dia nga fa am di Jóoba nga fa ku nekk nga fa donc kon yow da sa xel da dul dal ci génn ba muy génn ndax xamoo ban jikko la fay indaale ci mbedd ma kon foofu nag moo tax way jur yi ni ñu koy defee noonu ci maanaam ci xale bi nga xam ne day génn te duñ ko wóolu noonu la ñu war a bàyyee xel nag réseaux sociaux bi ne moom tamit mbedd mu am doole la te ku si xas ba dugg ba mos la sa nekk pour nga bàyyi ko du yomb te xale yi maanaam du ñu leen ko tere à 100% mooy li góor ga doon wax naan sa doom doo ko tere li muy def maanaam doo ko wax pour mu bàyyi li muy def complètement da ngay fexe ba du ko tal bu mu am temps boobu noonu kon foofu dañu leen a war a tënk ci temps bu ñu leen ko tere de parce que bu ñu leen ko teree rek musiba am waaw te loo ko tere rek day bëgg dañ ko mbala sa nekk il faut mu jëm ko dañu leen bàyyi ñi siy dugg mais nag nañu fexe ba yar leen ci même bu ñu toogoon ci sunu kanam mën a def li ñuy def te duñ ci nëbbu dara. loolu exemple bi ma koy joxe li ma lay wax sax xam nga xam na génn góor ci Louga ñu ngi koy nuyu di ko ziar Oustaz Mbaye Mbène Diop yàlla na yàlla guddal fanam dama fekkee benn mbir waa këram dañ doon seetaan théâtre wala waa kër gi waa daara ji waaw théâtre wala film en tout cas ala ko xam na lu doon seetaan daf leen bàyyi ban pare mu dagale leen ci néeg bi ne leen léegi nag lan ngeen si jàngee waaw kenn ku nekk parce que loolu dañ ko war a def waaw. moom kay noonu lay def moom du la tere seetaan dara lu film bi mën a mel lu théâtre bi mën a mel ñu ngi koy nuyu à passage kooku mooy sunu sax moo ñu jàngal noonu lay def dañuy toog bu jeexee mu fay télé bi ñu commenté film bi wala théâtre bi lu am solo te yow da ngay maanaam booy seetaan da ngay bàyyi xel li ngay seetaan donc léegi nag dañuy teg seetaan mooy li ma la doon expliqué sànq dañuy seetaan nii rek mais duñu xam objectif bi tax ñuy seetaan te loolu bari na ci. kon loolu entre parenthèse la lu jar a bàyyi xel ba bu ñu dellusiwaatee bu ñu dellusiwaatee nag dellu ci benn tomb boo xam ne mën naa am sax fa la ñuy jeexalee ndax waxtu bi mi ngi dem te liñ ciy wax itam du mën a jeex maanaam li nga xam ne nag man fiction laa ko tuddee maanaam li nga xam ne xayaal la xayaal ci wàllu réseaux sociaux yi mooy nga gis mamito laay waxaat ba léegi de nga gis mamito rek mooy góor gi nga xam ne dafay wut jabar nga gis mamito mu defaru jël affaire am monté photo bi kii ko jekkal ko ba mu kii nga xamante ak moom maanaam façon xamante boobu nga xam ne dañ koy xamante ak nit à travers loolu est-ce que loolu donc dina doy pour xamante muy beneen bi wax nga ko sànq loolu tax duñ ko mën a diaboliser duñ ko mën a aayal mooy nit ki nga xam ne da ngay gis ndax buñ aayee nga wax ci nit ki safaan duñ aayee nga wax ci nit ki yiw ndax sax wax ci nit yiw wu nekkul moo gën nga wax ci moom safaan bu nekk waaw wax ci nit yiw nga xool mamito waxal ko lu rafet waaw comme ni ñu koy waxee ay xeeti baax comme ni ñu koy waxee xeeti baax yooyu sax xëy na mamito xaju koo xam jegewu ko. foofu dinañ fa sawar a leeral parce que bi ñu def dañu doon def baax ci wàllu internet maanaam ci wàllu réseaux sociaux yi ñu ne li tax waaw gëstu waaw bi ñu si doon def gëstu bokk na ci liñ ñu fa jàngal maanaam li taxoon objectif yi nga xamante ni moom moo tax ñu doon créer réseaux sociaux yi bokk na ci xamante maa ngi ñëw foofu maanaam ak beneen bi nga xamante ni tey wàllu jokkalante dana man di am diggante réew yi
tey fii ak bala ngaa voyage dem fenn da nga xam fa nga bëgg a jëm nu mel xam nga yooyu yëpp ci wàllu taxawaar lay dugg ci wàllu xamante waaw léegi xamante boobu nag tey dafa am foofu foo xamante ni tey duñ ko fa nangu ba mu jeex mooy li ngay wax sànq donc xamante moo tax dëgg la des fois dañ naan la boo defee lii da ngay am ay amis yu bari n'est-ce pas loolu la ñuy wax da ngay am amis yu bari am yooyu pour lan pour nga xamante ak ñoom pour lan mais xamante bi nag dañu ne xamante bi pour tey boo bëggoon a dem Birane Diop nekk Louga ma nekk Dakar ma bëgg a dem Louga moom ma fa nekk sama ami la nekk Louga dina ma wax fan laa jaar ba ñëw foofu ak naka laa def ba nekk ak moom avant ngay dem fii nga koy xamee. kon Moustapha dafa mel ni nag ñu ngi waaj a jeexal. waaw xam naa di rafetluwaat bu baax a baax wax dëgg yàlla am émission bi am na solo trop man naka gàtt rek moom moo ko yàq mais waxtaan la boo xamante ni tey du jeex par point mën nañ koo jël te du jeex ndax dafa nekk lu yaatu lu am solo àdduna la nag àdduna moom ku si bëgg a waxtaan doo xam fooy commencé doo xam fooy jeexalee loolu moo tax ñi doxalee ko noonu di jaajëfalaat bu baax sunu jarbaat bi wax dëgg yàlla am ci yu am solo yi muy def sunu jarbaat la nag mel na que yii daf ñuy tax a gëstu bu baax a baax wax dëgg yàlla am yàgg na di ñu ko defal di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko réussite te yàlla eggale yéenam lu mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal ak waa Leuz TV yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. kon ndaw ak jëne si Leuz TV ajuma bu nekk lay doon ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal ngeen yéen si jàmm jumaa mubaarak allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi